Bonsoir, assalamu alaikum gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm del leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne parfois dañuy gis benn son ñu dégg son bi rek bëgg a xam son bi kan moo ko way bëgg koo tel sa te duñu xam naka lay def parce que xamuñu tur bi mais son bi rek la ñu dégg tey si biir vidéo bi dama lay wax naka ngay def ba xam titre bépp son boo xam ne dégg nga musique bi rek naka ngay def ba trouver ko ba mën koo tel sa si sa téléphone voilà avant ñu commence vidéo nag ñu ngi leen di demande bu fekkee ne bi mooy première fois bi nga doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile chaîne bi ñu ngi fi wax lépp loo xam dafa jëm si high tech n'oubliez pas dafa somane tamit activer cloche de notification pour nga bañ a rater yenn si suñu vidéo yi nga xam ne voilà mu ngi ñëw bu fekkee ne da nga bëgg a bu fekkee ne da nga dégg benn son ça veut dire que nga dégg benn son rek sa musique bi nga dégg rek yow son bi daf la intéressé loolu ba nga xam ne xamoo nag ngay def xamoo ku ko way xamoo fan ngay dugg ba tel xamoo fan ngay dugg ba tel sa tey si biir vidéo bi dama wax nag ngay def ba xam titre képp bépp son boo xam ne maam dégg nga ko rek nag ngay def ba xam titre pour ba mën koo télécharger sa téléphone léegi première chose que li ñuy def mooy dañuy dem suñu Safari bu fekkee ne iPhone ngay utiliser Android ngay utiliser du moins nga dem si li nga xam moo di sa Google Chrome léegi boo cliquer sa Safari voilà léegi da ngay dem sa barre de recherche léegi boo demee sa barre de recherche bi voilà léegi da ngay tapé Shazam voilà da ngay def SHAZAM muy Shazam voilà nga def .com léegi nga def .shazam.com léegi nga bës entrée voilà léegi site bi dinaa leen defal premier lien bi nekk si suuf description boo cliquer directement dina la yóbbu dina la yóbbu si fi ñu nekk mais nag bu fekkee ne tamit bu fekkee ne tamit yow amoo temps di wala amoo Google comment amoo Google Chrome amoo Safari bi léegi yow am nga possibilité pour télécharger application bi si sa téléphone léegi avant ñuy démarrer vidéo bu fekkee ne nga bëgg a télécharger application bi c'est très simple léegi voilà léegi boo wàccee moom parfois da la ko demande léegi boo xoolee suuf da nga gis fu mu la defal get sa application ça veut dire que télécharge application en anglais voilà léegi boo yóbbee da lay yóbbu directement sa App Store nga mën a télécharge application léegi application bi moom moo nekk ne léegi boo bësee obtenir rek voilà léegi bu fekkee ne sa téléphone passe li nga xam ne mooy iOS 16 yow da nga mën a télécharge application si sa téléphone léegi dañuy defaat retour voilà léegi boo defee application bu tëjee ko amul benn yu compliqué amul yenn configuration yooyu def léegi application bu tëjee ko comme ni mu nga gisee si écran bi bu tëjee ko sa téléphone noonu la mel léegi bu fekkee ne yow da nga dégg benn son bi intéressé na la lool maam son bi rek nga dégg maam musique bi wala beat bi nga dégg nga bëgg xam son bi kan moo ko way nag ngay def léegi boo xoolee voilà da nga gis fu mu la benn logo S bi léegi moom ngay cliquer léegi boo cliquer mu ne la Shazam.com souhaité à accéder à votre micro léegi da ngay bës autoriser léegi une fois boo bës autoriser rek voilà léegi Shazam day dindi bépp micro boo xam ne maa ngi sa téléphone pour mën a capter son bi nga xam ne yow moom nga bëgg a télécharger léegi naka lay def mooy day dem xool son bi nga xam ne moom lañ bëgg a télécharger ça veut dire que son bi musique bi rek lañ dégg mais xam ñu titre xam ñu ki nga xam ne moom moo woy son bi léegi dañuy dem suñu beneen téléphone bi léegi ñu xool son bi nga xam ne moom lañ doon wër te xamuñu kan moo ko woy exemple rek léegi ñu dem suñu voilà léegi ñu dem suñu musique Shazam nag boo toogee 4 secondes wala 5 secondes te tegoo son bi moom day fermé war voilà léegi son bi muy son bi moom la wër muy Confis Wally Seck Mia Guissé automatiquement boo ko tegee rek da lay léegi bu fekkee yow son bi da nga ko dégg rek muy Confis Mia Guissé ak Wally Seck bi bu fekkee da nga déggoon musique rek te xamoo kan moo koy boo ko tegee automatiquement rek da lay wax kan moo woy son bi léegi bu fekkee da nga ko bëgg voilà léegi mën nga copier son bi wala nga dem sa YouTube musique wala fi nga xam ne moom ngay télécharger application si sa iPhone pour nga mën ko télécharger voilà léegi boo télécharger son ba pare léegi ñuy defaat un autre exemple bi ñuy defaat léegi bu fekkee da nga am beneen son boo xam ne moom it da nga ko déggaat nga boo ko télécharger léegi son bi ma musique bi rek nga dégg te xamoo kan moo woy son bi léegi da ngay revenir da ngay revenir sa page muy Shazam.com léegi voilà léegi
un instant voilà léegi day dem xoolaat beneen son boo xam ne mooy musique bi rek lañ dégg te xamuñu kan moo way son bi xamuñu naka lay def ba tel sax léegi son bi moom la doon wër fan yëpp muy Pape Diouf ton pied mon pied voilà léegi automatiquement boo ko teree rek Shazam dalay détecter kan moo way son bi ak son bi kañ la voilà kan moo ko way di moins léegi fekk ne son bi na ko wër ba sonn amoo ko boo ko tegee rek Shazam dalay détecter rek kan moo ko way wax la titre bi léegi boo fekkee ne da nga ko bëgg télécharger nga dem sa YouTube musique wala nga dem fi nga xam ne moom ngay télécharger application si sa iPhone nga mën ko télécharger léegi naka la un autre dernier exemple bi ñuy joxwaat voilà léegi day demaat suñu téléphone voilà léegi day avant que day utiliser waat micro bi pour Shazam mën a capter son bi nga xam ne moom nga bëgg wër léegi voilà léegi da ngay cliquer autoriser léegi bu Shazam bu tëjee ko léegi da ngay demaat xool son bi nga xam ne musique bi rek nga dégg te xamoo kan moo way musique bi te yow bëgg nga koo télécharger mais xamoo kan moo koy xamoo titre léegi boo ko stimé automatiquement voilà boo ko tee da lay wax son bi ki nga xam ne moo di Pop Simon moom moo way li nga xam ne moo di son bi cela veut dire que son bi maam léegi mën nga am possibilité pour télécharger parce que xam nga titre bi am nga accès léegi sa YouTube musique pour télécharger ko voilà ñu leen wax rek ak Shazam bépp son boo xam ne maam son bi maam visible na si li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ça veut dire que son bi maam am na titre te am na ay te viral te am na ay vues yu bëri te kooku noonu maam ay virom day viral boo bëggee télécharge ay son rek automatiquement boo ñëwee Shazam rek boo tegee son bi automatiquement da lay wax kat moo way son bi léegi am nga possible pour télécharger ko jaayeen jëf à la prochaine